Jimmy's touch. muy mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee rek 100% football local ci loolu rek la ñuy dox encore une fois nag ñu ngi waat fii ci stade Iba Mar Diop ci diggante bi sport ak bloc 16 muy final ligue régionale de Dakar muy final bu rëy final boo xam ne macha allah tey gis ngeen stade bi ni mu mel tey stade bi fees na dell di wax ni rek comme ni ñu koy defee rek chaque jour ci Bantamba TV dañ leen di résumé tey maanaam def réaction yi nga xam ne tamit mooy organisateurs yi ñoo ko def tamit ñu laaj leen xool année bi maanaam ci li ñu bàyyi suñu ginnaaw maanaam ba final kon du ñàkk am na loo xam ne tey jii nii war nañ ko cee mën a wax ci manquement yi ak ci yi nga xam ne war nañ ko améliorer dem tamit ci ñi nga xam ne tamit mooy parrain bi muy coach Malick Daf muy le champion d'Afrique muy ndaanaan bu mag di ancien international ñu am ci mbégte tamit parrainé ko tey tamit ci final bi mu bokk ci muy moom di Cheikh Sidi Ba mbégte la ak Mamadou Diallo ma bañ ko fàtte muy entraîneur coach bis sukër bi tamit ñoom ñëpp ci parrain yi lañ bokk kon mbégte la ñuy def tey émission 100% football local Bantamba Foot damay ànd ak ndaanaan bi rek muy Mame Cheikh Ibrahima Fall dem ci organisateurs yi laaj leen tamit seen réaction yi nga xam ni moom lañ am ci final bi Mame Cheikh nañ ànd dem rek dem ci gars yi waaw loolu rek la. waaw comme ni ma koy waxee rek ci Bantamba TV maanaam ci ginnaaw la ñuy wax ñi nga xam ne tey jii nii ñoo yore organisation bi maa ngi nag à ma droite Awa Oulimata Awa Gueye ak Aïda moom dam sama jabar la parce que sama jabar Aïda la tudd waaw loolu moom tur boobu moom dama koy yuuxu ci kaw Aïda waaw di ñëw nag ci Oulimata maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar. maa ngi dellu ziar as. waaw di wax ni rek gis nañ organisation bi une bonne organisation. waaw bonne organisation parce que dañu am président boo xamante il a dépensé tous les moyens vraiment pour suñu finale régionale mën a réussir mi président Serigne Malick Thiam. waaw avec l'appui de la commission CESO muy commission d'organisation commission sportive et d'organisation de la ligue mooy maanaam mooy ñi nga xamante ne ñooy nekk ay délégués ci match ligue pro yi ak national yeeg yooyu mooy tout ce qui est administratif pratiquement mën naa ne ñun ñoo koy def daal.
tey nag yàlla moo ñu teralee suñu fin de saison ñu ne nañ ci waslu àq rek def final bu neex organiser ko ba nga xamante ne comme niñ naan Dakar muy vitrine football u Sénégal après ñi si des ñëpp mën a xool suñu daal pour mën a jëm kanam. waaw comme ni ñu koy waxee rek parce que gis nañ tamit benn amélioration boo xam ne ci championnat division régionale bi tey gis nañ maanaam li nga xam ne doon na am gis nañ amatuñu mais lu ciy des rek mooy tuuti violence yi tamit dinañ ko gis maanaam du ma wax sax ci championnat régional bi mais mën nañ wax ni ci championnat yëpp la muy Ligue 1 bi di ci national bi di ci championnat amateur tey jii nii boo doon wax yan manquement ñoo am ak li nga xam ne tamit dañ ko war a améliorer ci saison la saison prochaine. waaw manquement bi mooy violence bi toujours boo ko xoolee ci cadre mystique lay nekk léegi loolu dañ ci war a jël mesure yu strict parce que mënuma nangu rek comme keroog rek boo xoolee demi-finalu bloc 16 beeg à stade de Thiaroye ma avenue de Thiaroye lu toll ni 7 minutes ñu toog naan dañuy def ay affaire pratique mystique di leen xaar te après amul benn suspension amul dara man je dis non sur ça léegi gars yi dañoo war a rigoureux si loolu léegi comme def nañ si texte yi ne pratique mystique dañ koy bannir ku ko def bul sa suspendre bul joxe ay kii damay wàññi point wala lii non non bu doon man maa fa nekk man à leur niveau man dama lay wàccee carrément nga dem beneen division après ñu xool leneen ñu avancé loolu bés bu ñu jëlee mesure boobu rek ku ko def comme dañ ne dañ ko bannir bëgguñu ko ku ko def rek comme nga nekk Ligue 1 nga def ko dama lay yóbbu national bi duma fi nekk di def ay amende parce que xaalis la dañ koy fay bu dee suspension dañuy toog parce que huis clos ak yooyu la da nga koy dindi seppi ko yóbbu ko fële parce que luy yàq xew luy yàq soow muy naan soow lu ñuul xaju ci da nga koy seppi sànni da nga koy seppi nga sànni ko fële léegi loolu boo ko defee rek ñeneen ñi ci gannaaw ñoom ñëpp dinañ xam après beneen yoon fu ñuy teg seen tànk incha allah. waaw tamit ñu dem ci dernière question bi rek mooy ci sa président Malick Thiam gis nañ ko boobu ba léegi macha allah liggéey bi rafet na ñu ngi gis chaque jour maanaam organisation bi muy ci championnat bi di gën a am niveau. waaw Malick nag moom mun naa ne footballu Sénégal moom mooy base bi football bi parce que lépp Malick Thiam la Malick du sunu président man pratiquement man Malick du sama président Malick sama papa la ñàkk naa papa waaye namuma papa ndax Malick Thiam Malick moom da lay wax day def toujours loo xamante ne mbir yi day jëm ci kanam te gëm naa ne dina gën a jëm ci kanam ndax borom xol bu rafet dara jomb la te liggéeykat la te boo ko dénkee dara rek mooy sas nga ko Malick ku ko dénk lay bañ boo ko dénkee rek sas na ko lu mu mën ak lu mu mënul lépp dina ko def pour affaire bi mun a jëm ci kanam ñu koy ñaanal rek yàlla may ko wér ak gudd fan mu gën a dem ba ci kanam ci kàttanu yàlla. kontaan nañ ci yow Oulimata waaw comme ni ma koy waxee rek ñaar ñi moom xam duñu wax ay sourds-muets lañ. kon amul problème ñoom tey ay maanaam dañuy décorer dañ leen jël rek pour ñu décorer ñu parce que nangu ñoo wax muy Aïda di Awa Gueye wala ma jox la micro bi bopp. ça va non c'est bon. Bon Ouli wax na lépp quoi comme nu mu ko waxee rek. c'est juste que fête la suñu finale te ñu ñoo ko war a jëmmal. waaw moo tax. dëgg la kontaan nañ ci yow. waaw ñu ñëw dëgg la ñu ñëw ci Aïda un mot rek. ci organisation.
2020 champion d'Afrique ñu ngi lay ziar. maa lay fay Asma Moun. waaw di wax ni rek mbégte la nag di la tàllal micro tey jii nii jox la micro sax day xaw a diis si man ndax tey jii mën naa wax ni idole nga ci man géndoo nañ mais tamit am na loo xam ne def nga ko ci man moo tax saa yu ma la gisee rek mbégte laay am ci yow moo tax tey résultat bi nga am muy ci football ci championnat Sénégal ak sur le plan africain du ma bett parce que dama xam nit ku baax laa taxawal nit ku xam football nit ku am talent nit ku am xam-xam ci football. jërëjëf lépp li nga wax rek mu ngi ci man parce que xam nga ne man su ma nga mos a nekk mais tamit sama attaquant nga woon parce que daf ñu boole ñu bokk même club xam nga ñu joué ba may wax ni yàlla daf la may lu mu mayul ñu bari mooy da nga am taxawaay xam fi ngay daw xam fi ngay taxaw te mën a dugal but nga nekk un des meilleurs buteurs du championnat sénégalais nga wane ko fii ci Sénégal wane ko partout tamit fi nga mës a dem donc yow sa talent aussi bettu ma daal te ngay rakk gu baax gu ma respecté aussi fu ñu mës a nekk aussi nga jox ma cër xam nga donc ba léegi loolu mu ngi fi c'est vrai am na fu ñu jaar ci football mais tamit yàlla mu ngi defal jàmm ci entraîneur ñu ngi sant yàlla di sant ñi nekk suñu gannaaw dañuy jàppale suñu mag yi mel ni Mengas su mel ni Mamadou Sarr Daaf ñu mel ni yow ak ñeneen anciens joueurs anciens internationaux yi ñoom Cheikh Yane Seck ak ñoom Zamadou ñoom ñëpp daal xam nga su ma ku lim jum daal mais vraiment maa ngi sant yàlla bu baax parce que lépp lu ma am rek war naa ko mun a am parce que je pense que ça fait partie de la famille du football ndax su ma xoolee sama papa fi mu jaar xool sama turandoo Malick Ndaw bi fi nekkatul tey xool ndem si yàlla koto bi nga xam ne ànd nag man jàngal ma tette ma xool tey Ousmane Sy loolu yëpp tey vraiment war naa mun a am mais lii su ma ko amee du gannaaw yàlla sama man rek non bokk na si ñoom aussi seen participation parce que buñ ma jëlul woon tette ma jàppale ma kon loolu du ma ko am quoi wax dëgg yàlla donc maa ngi sant yàlla sénégalais di sant yàlla waa fédération président Augustin Senghor ministre Abdoulaye Sow membre exécutif comité les fédéraux ak sénégalais yëpp journalistes yi vraiment ñëpp ku lim juum vraiment sama xarit yi sama am di jàmm yi sama soxna sama yaay vraiment sama famille ñëpp bàyyiwuma kenn. dëgg la macha allah merci jërëjëf Malick gis nañ loolu ba tey tamit gis nañ tey nga bokk tey ñu lay sargal tamit ci ligue finalu ligue de Dakar bi muy Malick Thiam def ko tey jii nii bu ñu nee Malick Thiam tamit wax ni tamit nit la koo xam ne tey jii nii war nañ ko mën a rendre hommage parce que gis nañ fi championnat division régionale bi tolloon ak fu mu toll léegi boo xoolee bu njëkk ci ay suuf lañ doon jouer mais tey jii nii mën nañ wax ni organisation bi baax na ba tey mën nañ wax ni championnat bi ñu ngi koy jouer ci terrain gazon ba tey final bi tey gis nga ko ba pare nga bokk ci ñi nga xam ne tey ñoom dañuy sargal ba yëg nga am ci loolu. sant yàlla bu baax di ko féliciter di ko xoolee moom Malick Thiam ñoom Léonard ñoom Ibou Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi def liggéey bu rafet parce que football bi mu ngi dox partout ñu ngi football petite catégorie équipe pro donc lépp daal mu ngi dox donc di sant yàlla boo xoolee résultat petite catégorie bu football amul woon ñun duñu mën a dem détecter ay jours ba di leen xool di leen jël donc ñun amuñu seen fay dañ leen fay parce que bi ñu toogee fii ba léegi nit ñi gis nañu avancement football bi donc di leen ñaanal gudd fan ak wér yàlla taxaw leen li ñu sumbaw yàlla may leen ñu yeggali ko inchallah jàmm ak salaam inchallah di wax ni moom lépp lu ñu ko defal mérité na ko parce que il a beaucoup investi dans le football et je pense que c'est comme ça nit doo bàyyi ba mu génn àdduna nga di ko teral wala di ko honorer je pense qu'il faut le faire maintenant je pense que lépp lu ñu ko defal rek mérité na ko moom wax ñi mu nekkal ci gannaaw di ko encourager di ko féliciter bu baax. dëgg la jërëjëf waaw dañuy ñëw rek ci wax ko ñu reculer tuuti rek Mengas Kay tey sa doomu ndey ancien international mais Meng muy ancien joueur bu Jaraaf xam ne ñu ngi koy defal sa doomu ndey muy Malick Daaf. waaw sant yàlla d'abord As di ñaan yàlla lii ñu fekkee tey bu déwénee yàlla indiwaat ñu fekk kenn bañ a manqué di wax ni ligue bi dañ def loo xam ni defaluñu ko seen bopp football bi yëpp lañ ko defal ndax tey décoré Malick Daaf ak Cheikh Sidiba ak Pape Thiaw defe naa ni honneur la pour ñun ñi nekk ci football bi honneur la pour xale yi nga xam ni ñii ñoo leen di tette di leen jàng football di sant yàlla ñaan yàlla ndam li ñu am ba am lii yàlla na jëm kanam. yàlla na jëm kanam. loo may wax ci Malick Daaf. Malick nag bu may wax ci moom nit ñi dañuy defee sax dama ko faral mais faral moom Malick sama lépp la. ñu leen woo parce que woo nañ Malick pour mu dem.
gis nañ tey li Ligue de Dakar def ñëw di sargal Malick Daaf muy actuel coach équipe nationale U20 tey jii nii gis nañ ñu ci sargal Cheikh Sidi Ba def ci Pape Thiaw tey gis naa la tamit ngay ñëw joxe tamit ci trophée yi tey mën nga ma wax rek ban yëg-yëg rek nga am ñu ngi lay ziar nag bu wér a wér. waaw tey jërëjëf As tey am nañ mbégte bu rëy fekk finalu Ligue régionale Dakar tey événement bu am solo la boo xoolee stade bi fees na dell te aussi ma am ci mbégte aussi samay nit la ñu sargal tey dañ ma invité comme parrain mais dama ñëw fekk ñuy sargal sama nit moo tax ma gën ci kontaan xam nga bu ñu santee Malick Daaf sargal ko pour tout ce qu'il a fait sant gërëm Seybani pour tout ce qu'il a fait sant gërëm Cheikh Sidi man lañ ko defaluñ ko keneen moo tax ñëpp a kontaan lii moom na continuer parce que football Sénégal yi lii la bëgg ñun ñi nekk benn jëm ca kanam bokk fi ñuy xool nag jëm lii rek sant na yàlla bu ñu demee rek yàlla mën nañu yóbbu fu kaw a kaw sori jërëjëf As. muy Pape Thiaw les 2 champions d'Afrique waaw muy CHAN bi Pape Thiaw Malick Daaf waaw mi ngi noonu les 2 coachs l'un des 2 meilleurs coachs de l'Afrique muy Pape Bouna Thiaw ak Malick Daaf waaw mbégte la rek contentement ñëw ak si Cheikh Sidi Ba l'ancien international actuel directeur sportif Jaraaf ñi ngi noonu muy mbégte waaw di contentement rek di wax ni footballu Sénégal mi ngi noonu sans gis ngeen tey li ñuy def sargal bi nga xam ne ñu ngi koy def les anciens internationaux waaw loolu ban yëg-yëg nga ci am. Ah mais contenté je pense que c'est honneur. Merci beaucoup ça. Merci. Amiin. C'est une grande mbégte bu mag la je pense que tey jii nii de notre vivant ñi ñëw sargal ñi je pense que lu rëy la donc tey jii nii daf ñi gën a yokk doole daf ñi gën a may doole pour lu ñu doon def ñi gën ko yokk gën si rey si ni bopp pour succès wu football Sénégal. kontaan nañ ci yow Cheikh Sidi Ba di la wax bonne chance tamit parce que am nga final booy préparé. Inch'Allah. waaw ñu ngi noonu Thiaw gis nañ mi ngi defar kii bi waaw nii la nag booy ndaanaan la de macha allah maa ngi ak sama raq tey xaw ma nag ci ban titre laa lay poser question parce que tey ci ban côté nga bëggee mu ñëwee ci reporter bi wala mu ñëwee ci grand frère bi. yow grand frère bi. parce que lu ñu lié dafa bari yow. y a le côté grand frère y a beneen côté boo xam ne sax duñ ko wax fii. dañuy préférer garder ko entre ñun. mais tey jii nii bu ñu demee ba bëgg football da nga bokk si ñu ko participer donc dañ ciy sant di si voilà quoi surtout yow di la si gërëm après tamit di wax ni tamit ces genres de récompense yi nii day motiver nit parce que c'est la reconnaissance de la Ligue de Dakar, la reconnaissance d'une fédération, la reconnaissance de la Ligue professionnelle, la reconnaissance des Sénégalais. Franchement as day tax comme lu ñuy wax rek waaw góor day yokku jom. waaw comme ni nga ko waxee rek parce que gis nañ boo xoolee tey Thiaw boo xoolee ay 10 ans ci ginnaaw. par rapport ak léegi championnat division régionale bi boo gisee am na benn amélioration boo xam ne bu nekkul total tamit ñu ngi dem vers total. bon as boo xoolee c'est le football sénégalais. yàgg na sax nekk en évolution mais tey jii nii année yi c'est juste année de trophée donc boo gagné nit ñi dañuy gën a wax ci football bi. mais tey jii c'est une fierté d'en faire partie tey jii bokk ci di gis tey football Sénégal nu muy demee ci kanam et di tey tamit di profiter waat di remercier tamit tous les encadreurs tous les coachs locaux qui sont dans ce pays qui sont en train de faire liggéey bu jéggi dayoo tey jii nii moo permettre tey sélection yi di am yenn résultats yi voilà yàlla dañ ci continuer noonu parce que xam nañ ni tey loolu la ñu yaree fii au Sénégal ça fait partie de nos valeurs mooy mbooloo bi yàlla na continuer bu continuer ñu ñëppay triompher incha allah. jërëjëf kontaan nañ ci yow. merci. gis nañ sa junior yi ñoo jël coupe bi maanaam du nekkuleet. waaw merci beaucoup waaw. di wax ne rek gis nañ organisation boo xam ne macha allah. muy ligue de football de Dakar muy championnat division régionale bi. gis nañ tey jii nii muy national beeg yooyu yëpp gis nañ amélioration yoo xam ne wuute na ak bu ñu ne ay 5 ans ci ginnaaw. waaw comme ni nga ko waxee rek maanaam ma ligue de Dakar moom bon réussir nañ organisation bu am solo ci final bi. waaw mobilisation bi gis nga ko organisation bi gis nga maanaam mboñ yi décoré mais vraiment maanaam final bu ñu organisé daal la boo xam ñëpp kontaan nañu waaw ñu ngi leen di ñu ngi remercier Ligue de Dakar ak mboolem ñi fi ñëw.
di wax ne rek gis nañ ci sunu championnat bi parce que xool nañ violence bi tamit da ciy xaw a bëri tuuti tey jii nii ban appel ngay def rek pour ñu xam ni loolu waruñu ndax Sénégal tey jii nii mu ngi ci au toit de l'Afrique. waaw xam nga violence moom loolu moom maanaam dañ ko war a weesu ndax day loo xam ne àndut ak sport day dajale maanaam day boole xol yi ci waaye wut tax a jël ay nit loolu yaakaar naa ne responsable yi danañ ci taxaw moom danañ tax ba mu wàññeeku bu baax a baax waaw. jërëjëf président. baax na jërëjëf waaw jërëjëf. ñu ngi lay remercier bu baax di la sant aussi à sa présence. waaw di wax ni rek kii nit ku baax la tey jii nii mën nañu wax ni kii ñàkk koo am ci championnat Sénégal wóorul parce que nit la koo xam ne bu ma xoolee championnat bi fu mu tolloon ak fu mu toll léegi xam na ni gis nañ am na benn changement bu mag a mag a mag kon encore une fois ñu ngi koy rendre hommage di wax ni rek Malick gis nañ tey jii nii maanaam tey fête la parce que xool nañ une bonne organisation de la Ligue de football de Dakar. merci beaucoup As permettez-moi encore ma sant yàlla bu baax sant aussi ñi nga xam ne ñoom laay ànd di liggéey comité exécutif Ligue de Dakar ak samay collaborateurs ñi nga xam ne ñooñu permettre depuis début saison ba léegi ñu déroulé championnat bi ba mën a yegg si fii tey métti woon na difficile woon na mais am nañ si engrais mu yàlla ba yegg si nañ fi tey ñu ngi sant yàlla bu baax. donc dina football moom liggéey la rek c'est le travail paye ku liggéey rek da ngay gis njëriñ bi amul tappale amul tricher amul dara c'est le travail et c'est le travail paye ñu ngi sant yàlla bu baax toi incha allah. jërëjëf président. merci beaucoup.
animation tey mbégte nga am. waaw alhamdulilah. dem contentement bu baax a baax c'était pas facile wallahi tout début de saison la lañ ko tàmbali liggéey bi jusqu'à présent ak ndimbalu yàlla surtout jusque là instant bi alhamdulilah. waaw kontaan nañ parce que gis nañ bi sport tey mën nañ wax ni année bi moom mooy bi ngeen soxla woon. parce que xool nañ année yi passé yëpp da ngeen dem ba ci cappaandaw gi perte ko mais ren gis nañ ngeen ñëw dem ba ci kaw. waaw loolu mooy adduna moom yàlla su la mayee nga sant su la mayee nga su la xañee aussi da ngay sant c'est juste ça ñun daaw dafa métti woon ñu sant yàlla ren ñu sant boobu ñu ko sant moo tax ren mu andi ñun lii adduna moom soit day neex wala mu naqari heure bu lu ñëw nag ñu sant incha allah lu des. waaw mais alhamdulilah rek instant bi nii monté bi rek moo des focus kese amul leneen. kontaan nañ ci yow. merci beaucoup gis nañ liggéey bi. merci beaucoup Bantamba TV ak As. waaw vraiment mbégte la quoi mbégte la parce que année passée on a éliminé en quart de finale. Cette fois-ci le président et les associés bon ils ont vraiment sorti beaucoup ils ont fait beaucoup d'efforts pour accéder à cette trophée. Vraiment maintenant ça reste la montée. Bon le travail continue. Le travail continue parce que tey kii ma jox micro mooy Malick Kane l'un des meilleurs entraîneurs ci division régionale bi nationale sax dama ko sax Ligue Pro parce que am na niveau boobu. li mu def li mu liggéey rafet na encore une fois ñu ngi leen di rendre hommage di xam ne rek liggéey bu yàgg la moo tax tey jii nii lii rek ngeen mënoon mérité mooy jël coupe bi. merci waay maa ngi encouragé suñu sama compagnon yëpp si kaw sa kanam rek instant yi monté bi la ñuy visé nag incha allah merci waay. gis nañ liggéey bi ngeen liggéey tamit ci championnat bi macha allah tey jii di mën a wax ne xëy na rek suñu borom moo ko tudd ngeen perte tey final bi. waaw di sant yàlla di féliciter sama coéquipier di féliciter waa bi sport yi xam ne football la quoi ils ont mérité ils ont gagné di sant yàlla bu wér a wér di féliciter waa Diamaguène yëpp mobilisation bu ñu def ñëw yóbbu ànd ak seen i doom ànd ak seen i frères ñu ngi leen sant bu wér di leen wér di wax daal sant yàlla bu wér. waaw ma ñëw ci tur bi. Mouhamadou Dia. Mouhamadou Dia waa ji wax ni rek yaa ngi ni dem tamit tournoi monté. dëgg la xam naa ne li jàngat ngeen ci am ci boo leen demee ci tournoi monté bi. voilà d'abord objectif bi sax de monter de l'équipe quoi ñu monter équipe bi mooy objectif bi di dafa nekkoon loo xam ne nii dafa bokkoon suñu yoon suñu destin parce que des années yegguñu fii kon yàlla indi ñu fi dañuy sant yàlla waaw di féliciter bi sport di encourager samay coéquipiers ñu gën a góorgóorlu rek parce que lu ci kanam moo nekk suñu objectif quoi mais pas lii mais dañuy sant yàlla bu baax comme yàlla moo ko dogalee nii quoi waaw di gërëm supporters yi waaw di gërëm ñëpp parce que ñoom ñëpp teewlu nañu jàpp nañ si bañ yegg ba fii waaw comme Diamaguène am na football quoi man pour man voilà looloo tax ñu gën a wane suñu bopp di gën a ñaax suñu bopp ay xale lañ tollaguñu fu ñu amee bay ñaax di leen féliciter aussi yéen tamit si télé. merci c'est Bantamba TV. ok Bantamba TV merci. Toutes nos félicitations. yóbbu nañ ko fa parce que boo xoolee par rapport ak 5 ans ci ginnaaw mais ak léegi gis nañ fi football bi niveau bi fu mu toll encore une fois ñu ngi la ciy rendre hommage monsieur le ministre. waaw di sant yàlla di féliciter la Ligue de Dakar la plus grande ligue du Sénégal féliciter El Hadj Malick Thiam mi président bi ak son comité exécutif ñi nga xam ne ñoom ñoo ma defal teranga bi daal ginnaaw bi ñu ma ko defalee daaw ma ñëw parrainer une belle finale may jégalu ci sama tardé parce que maa ngi woon aussi comité exécutif fédération sénégalaise de football may jàpp ni rek c'est la fête du football je suis content de voir deux clubs engagés Sahel ak Diamaguène ñoom ñaar ñëpp toutes les équipes ont mérité mais Sahel a gagné maa ngi leen di féliciter mais lu ma gën a neex mooy l'adhésion des populations je vois une tribune remplie de jeunes et c'est ça aussi l'essence du football. Il faut que les autorités puissent aider davantage les élus à travers les maires que nous sommes mais aussi à travers les autorités gouvernementales
plus d'infrastructures à Dakar, parce que c'est la question nodale pour tous ces clubs-là, c'est la question des infrastructures. Et je pense qu'en prélude à la prochaine Coupe d'Afrique qui doit être organisée au Sénégal, on doit pouvoir travailler acharnement sur la question des infrastructures pour permettre aux jeunes de pouvoir se livrer à leur passion bi nga xam ne mooy football. waaw ñu ngi koy ziar di ko féliciter encore une fois di wax ni rek gis nga championnat amateur bi waaw mi ngi gën a amélioré gis nañ ko bi ñu ñëwee tamit Diourbel gis nañ tamit li ngeen di wane. parce que dañu honoré en fait lépp li Dakar am ci personnalité anciens yi nekkoon ci football bi ak même les équipes nationales les coachs bàyyiwuñ kenn vraiment daal ñu ngi ci féliciter président Malick mais di féliciter aussi équipe bi gagné voilà équipe bu Sëñ Fallou bi vraiment il mérite de gagner waaw bis soir liggéey bi rafet na et football bi mu ngi avancé yàlla na ko yàlla gën a jëmale kanam. dëgg la waaw may ñu rek une minute parce que tey jii nii ñàkkul tamit ci championnat bi gis nañ mën na am ay manquements wax la xam naa ni du ñàkk tamit ak ay améliorations yoo xam ne war nañ ko mën a gën a améliorer la saison prochaine. waaw championnat bi moom le principal problème mooy le calendrier et la commission de discipline xoolal ñun suñu ASC depuis le 6 mai football uñ 6 mai ba léegi loolu kenn mënu ko expliquer contentieux yi dañ ko war a évacuer loolu rek laa xamee ni mooy le point faible cette année. mais sinon globalement tout se passe bien. d'accord merci président. waaw comme ni ñu koy defee rek waaw fii si stade Iba Mar ma def échauffement tuuti voilà waaw def ni tax ma def naa ko balaa parce que cuisse yi dafa mel ni dafa am ay bagages yu si nekk quoi yoo xam ne accélération lay bañ su ma waaw daw bi lay bañ quoi xam nga dama mënoon daw jàdd waaw yooyu nag xam nga rek mii loolu ak asma fu ne lay génn ñu ngi fii nag ci stade Iba Mar comme ni ñu ko doon defee rek ci ban. muy 100% football local ñu ñëwoon nag ci final Ligue de Dakar ci diggante Bisport ak Bloc 16 Bisport moo mujjee gagné par série de penalty ñoom ñaar ñëpp macha allah équipe yu am niveau lañ lii rek lañ soxla lii saa maanaam mën nañ wax ni Malick Thiam wala le ministre Abdoulaye Sow gis nañ organisation boo xam ne ñu ngi koy def ci Ligue amateur bi parce que boo ko xoolee 5 ans ou 7 ans ci ginnaaw melul woon nii mais tey gis nañ li nga xam ni tey jii nii ñu ngi koy def di ko investir ci football amateur bi gàcce ngalaama monsieur le ministre Abdoulaye Sow gàcce ngalaama président Malick Thiam gis nañ li nga liggéey sa liggéey rafet na ak équipe bi nga xam ni moom nga àndal di liggéey ci année bi yëpp ci championnat bi mbégte la rek li ci des rek moom mooy am na ay manquements yoo xam ne macha allah war nañ ko mën a xoolaat mooy ci équipe yi. équipe yi bari na te équipe yi am na équipe yoo xam ne maa ngi jég parce que faw ñu wax ko parce que lu nit ñi teg seen bopp bu ñu joué 2 matchs après dootoo leen gis dootuñu mat dañuy ñëw dañ leen di forfait loolu ça se voit que am na beneen manquement boo xam ne am na ci biir championnat bi loolu tamit ñu ngi ciy bàyyi xel xam naa ni nag li may wax mi ngi ci président Malick Thiam parce que xam na loolu mais li ci des rek maanaam mooy ñu gën ko assainir gën ko defaraat xool ci nan lañ ko mën a demee mu am cahier de charge ba nga xam ni championnat bi même booy am ay défaite di nga ko yeggalee loolu moom dañ koy soxla ñu am ci mbégte rek ak contentement ki leen ko doon defar rek di Asma Moun l'international fii ci stade Iba Mar da leen di jox rek dig daje ci beneen émission Bantamba Foot 100% football local ay ca maam Cheikh